Serigne Saliou Seck dal leen ak jàmm politique daal ron-ron la ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faaw nga téen ba tax fi mu toll ñëpp a téenandoo muy askan wi di ñu fare ci langue politique gi l'observateur ne ñi ci gën a téen bay séentu fi mu toll du ñenn ñu dul Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall journal Futur Média bi ne la tax ñu wax ko moo di ne ñoom ñaar seeni mbir ak lay tax ñu mën a bokkaat dëgg-dëgg ci langue politique gi altine bii di ñëw lan ko nar a càmbare ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale jaaree ko ci xoolaat cartum réew mi di constitution bi code pénal bi ak code électoral bi l'observateur ne dun cee am ndax cré yi ga faagaagaloon Karim Meïssa Wade itam dañ koy dindi teg fi parquet financier Sud Quotidien dëgg la ñaari bés yi dox ci fii ak altine simili bu ci nekk dina mel ni waxtu ci Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ndax ca la député yi di waxtaanee ca pencum ndawi réew ma modification code électoral bi code pénal bi ak révision constitutionnelle bi nekk ñetti projet de loi yoo xam ne bu jàllee Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall dinañ mën a bokkaat ci langue gi mën a samp seen dënd ci élection présidentielle yu atum 2024 élection yooyu li ñëpp di xaar moo di kan moo nar a nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar Le Quotidien ne ñi koy xaar faaw ñu yokkaat xaar bi ndax njiitu réew mi di président Macky Sall mi ko war a wax dafa xaarloowaat ba amal tukki bi muy def ba dellu si soog a fësal kan mooy nekk candidat bu nguur gi Les Échos ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay délibéré bi ci boppam la reporté waaye li leer te wóor moo di jot naa dalal premier ministre Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye ba ci Abdoulaye Diouf Sarr diggante démb ak barki démb Direct News ne ñoom li nu yaakaar moo di premier ministre bi fi nekk di Amadou Ba wala premier ministre bi fi nekkoon di Mohamed Boun Abdallah Dionne kenn ci ñoom ñaar mooy nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar tax journal bi xëy di faram-fàcce ku nekk la nga man ak fa nga tëlee susu aane verdict bi daal Macky Sall da koo décalé Ousmane Sonko décalé na meeting bi mu bëggoon a amal tey ci samedi bi ca stade Amadou Barry ba nekk ca Guédiawaye mboolem yéen kaay yi nu xëyandool xëy nañ dinu ko xibaar dinu xibaar itam kàddu yu mu yëkkati moom Ousmane Sonko niki démb l'observateur ne lañ ca mën a tënke daal moo di Ousmane Sonko nit la koo xam ne dafa bari lool ay xarkanam te bés bu nekk ak ba muy wane journal Uri 15 angloconis bi ne liñ daan seetlu moo di nit ku radical waaye démb jàmm la woote ak concert journal lay fa ne calme avant tempête kay la Ousmane Sonko wax Walf Quotidien ne Ousmane Sonko nee na annulé na meeting bi mu bëggoon a amal ni ki tey ji waaye woote na concert de casserole susaane ca ndorte la Pastef ten ni woon kenn mënu leen a teree amal seenu meeting waaye ca mujjantal ga concert de casserole la seen jiit woote Les Échos ne Ousmane Sonko kay dafa dellu gannaaw en attendant Vox Populi ne daal di dellu ci concert de casserole yaak klaxon yi ak takk morceau yu xong ndax nag gouverneur bu Dakar ak préfet yi fi nekk ñoo jël dogal tere bépp manifestation boo xam ne si waa Pastef bëggoon nañ koo amal ci diwaanu Dakar Tribune yéene kaay ne moo tax ba leader bu Pastef wax na démb wax ci lépp liñ koy tekk te mu jàpp ne dara du ca dëgg dara du ca yoon ne xoxota liñ koy def dafa dem sax ba laalaale ka njabootam ba ci doomam bi doon def examen baccalauréat mujjewut a jàll waaye Ousmane Sonko nee na li ko leer te wóor ko moo di ne ci mim réew ay élection présidentielle du fi am lu dul ne moom Ousmane Sonko da caa bokk L'As Quotidien ne élection yooyee daal buñ ca àggee juróomi mbër a ngi ni yoo xam ne seenu tur mooy gën a siiw ci gaa yi fare ci ku jéggi muy Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade Idrissa Seck Aminata Touré ak Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko kenn ci avocat yi koy layal di maître Juan Branco Sénégal gàll na ci kaw mandat d'arrêt international l'observateur dinu faram-fàcceel juróom benn infraction ya ko parquet bi di toppee enquête yéen kaay ne Juan Branco kay jamono ji moo ngi ci guddi gu bët setagul ndax réew moomu fekk baax di France nguur ga porté na ko plainte Sénégal itam teg ci kaw mandat d'arrêt international Vox Populi ne procureur de la République Abdou Karim Diop moo fa jaar ndax ne Juan Branco li mu def crime la crime mënta weesoo agression réseau câble yu Sénélec yi Le Soleil national moo tax ba ren ji ñu am ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti coupure loolee itam réew mi ñàkk ci ñeenti téeméer ak juróomi million ci xaalisu CFA Barça wala Barsaq mbir mi jeexagul Libération yéen kaay ne démb rek am na yeneen juróom-benn néew yu teer ca waaxe Ndar géej te ba tey ñoo ngay wéy di jàpp gaal yi yëpp ay nit yuy utali bitim réew Sud Quotidien lii dëgg daal moo di ñiy dee ci géej gi bari na te ba démb rek Ndar géej rek lim nañ fa lu toll ci fukk ak ñeenti doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ca gaal ga fa suux te ba tey gisagunu ñëpp juróomi campagne juróomi qualification record yéene kaay ne qualification moom Aliou Cissé moo ci man ku dul moom ñu jàll ci làmb ji sunu làmb yéene kaay ne Baye Ndiaye dellusi na te bile yoon yéene kaay bi nee na dafa dellusi ak doole ndax juróomi combat la tëgg yoo xam ni bu ca gën a tàng sa morom nga ni déet